ñuitil la ci biir kër gi té loolu jog na paré na pour def ko eh dama bëgg nga arrêté kan mo tak ñaaral man mi yow bo také ñaar ko také ñaaral bi ah man bak may tak da nga dégg ni man dama juddu ci at mu ñuy wujjé man dama duggon dal ñu sañon dal xam nga rek man ak yow ñu def relation bi sam ndax xam na né yag nga may gis sax man yag na la charmé yag nga may xam nga duma rombu duma pisse affaire yoy nonu mais bon il est le temps ma jox la ce sens ñun ñaan ñu am relation quoi vraiment buma sañon dal ñu genn man ak yow té benen bu ci top ñu nga dang ko koy may gis nga ci jakka ji yi nak paye ci jakk na baye ba ngeen ko may bu boba lu ngeen gis xamal na man la bandi wo len sax yeen xam nga lan la la yeugal xam nga lan la la yeugal waaw jugal topal sama baram bi la wax moy do mo do xam nga sama faale ma dama xam nga ko dama faale wu mako faale wu faale wu ma bi gos bi nga faale quelque part là ça va yang ci diam alhamdullilah sama genn rek yam ci yow merci motax malay wo pour sarax dañ ma yonne pour ma wo sarax rek lool rek la lay doy mune mané dañ ma wote lo sarax ma genn yam ci yow yow gis nga anta daw yor nga eppal nak anta daw lan la yow man mak de man ni bok sa nak eppal nga toro bo ba tayang may karkare dima wo ni nga def sang maro massa bu nga ma yuxu ci mbedd bi ci cornice bi nan mami lan la du dé nana comme lay xaar mu verse ma manatte hein wa dire man buguma li nak anta ah luma lay rombe ci cornice bi nga may wo ah dire da nga eppal wa dina verse fen ngor buma verse fen ngor man dina la wo dina la ko yone dina la ko envoyer wa bana ah eppal nga tor buma wo wa nak amay to da fi ci koñ bi sen mam la nat bi ci meri sama khalis la nat mi ci koñ bi sama khalis la nat bi ci koñ bi tan yow dara ko new nekete ko limay jël yep dina ko verser yow dang ko jël diko verser wat wa nat bi kon yow nat nga bokk man sama khalis yow man mang lay wour deng la sama khalis nga xamantene damay deg lu metti pour deng la sama khalis yow nga jël sama khalis amul dara lo ci man def lu lan yang koy dougal ci ay nat kon yow sati nga triangle ku gis sa karam ko ngand gi di melni boulon 10 xamna yow ngandab mami triangle yow tata yow man nan la lay wolo wul la xol keur gi yep teggi len fi teggi na sama nijaay teggi na mo ñu ko bañaan teggi na fi xal dof wi teggi fi suñu jabar yoon yalla xol la yow jël sama khalis deng la ko naka yow ne nga ko ci wax ci bi nat bi yow comme la motax nga eppal yow comme la motax téré gi safna la lo nga xasma régler wo li yow tam la mo tax ak kriya yow tam na tan yow xaliss bi dama koy bañu jël jëntu ko fi ci kër gi lolou du deug waxo deug yaay satti la légui man lan mo tax ko man ma wol la jox la ko yow yow nin nga xaliss bi dama ko jël pour jox ko anta jaw ci natam bi su téggé bu bisal bis mo téggé ma jox la ko ngalam jël ji li nga bëgg yow anta jaw nga xamantene natam bi ni chaque jour mu ne la amna ko téggé daw amna ko téggé daw amna ko téggé ma la gëna xam anta jaw bu baaxa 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 ba duma ko jox sama xaliss la la wax yow la wolu jox sama xaliss kan mo la ko jël lo di la ko duggal lo ci ay nat tante nit bu la wolu da ngay wolu sa bop mo man limay am akas new sambar a ko la ci bëgg jënd bu baax jël sama soxna duggal ko fa muy nelaw may nelaw lool la lay doye gra soxna ci yow man ma ngi yaakar ne dag ma xamé quelque part fenen bok ci fan si ma ñew nga nan may sarax fan si lan man sarax la lay doye gra
Je suis un peu plus de temps. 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 Gérer sa sarax bo xolé amé sa sarax dang koy jox ñenen mais man duma sa talibé boy jox sarax han deeng li ma la wax yoy yep bu ca yegg bëggo sarax amul problème so bëggul sa morom jël graw amul problème taxawal kay auto min xana may buma bañé sa nga xawon neexal tout li xawa jëma kini ba ma sarax ba saraxu la lolu yep la jëntel mako sarax dal la dañ ma woté lo sarax bo bëggé nga ñoo jël bo bëggul nga bay mais lu ñuy lek la wala lu ñuy joxé xawma ci dara bo duggé dañ ko xam mais taxawal mais fi mba amul ay xalé yu netti gara ñewal jël sarax rek mais ñem sama digënté ak yow nak amul problème ñewal jël sarax ñem sama digënté ak yow la way li lay jigo triangle de yow bon triangle mënu won régler yow comme la mo tax nga ëppal xars bi fi la ko jënci bo téggé ma jox la nga lim jënd sambara ko sey yow lan la légui nak bi ñaata la nak bi ñaata la nat bi 1 million la 1 million waaw ñiar personne 25 personnes lañ 25 personnes waaw yow xam nga déjà tata ay fan fi lay rafété ay fan fi lañ koy jékalé bam jék légui 25 personnes ku téggi am 1 million et quelques légui man dama fay nat bo xamantene mat na ci 25 personnes ndax lolu kuy téggi 1 million war nga nat bax yow xam nga li mo tax nga ëppal yow xamoo surprise manam yow li ngay nat man damay jël tekki yaangi légui di ci dolu joxé dama la bëggoon défal surprise pour sama 500,000 ma jël ko ar say 500,000 dimbalé lako muy 1 million jappalé lako way yow ginnaw yow da nga ëppal réglé wo xamoo surprise man dina ko non tata affaire bi nekul jikoy ëppal sa dama xam fan ma jaw dama ko xam bu baax natam bi da am ño xam dañuy téggi sen loxo doot mi dugulati danta jaw mu jub mi nga xamantani ku natam bu jub bi motax ma bok ay natu 1 million ko yor yor jub da lan koy wani dong jub da lan koy wani dong way man xamna la ci bir dem na ba ci nat bi xamna ko bu baaxa baax sama xaaris yow la wol di lako denk bo demé ba dima ci yokal wala makoy bok nat tata taguma bama xamne li ngay def ma d'accord ci ak yow nga d'accord ci ak man nga rek duggal yow man mako def man mi lay defal lu bax ta xamoko mako def wa bana man tata wa bana man d'accord nak yow nat bi ci bopam lay bay ma leg man d'accord nak yow da nga xaw bam xol nak tay rek tay da nga gaw metro dede ak na affaire bon xol ndax yow ma bëgge yak tan moko nang dede yow mol nga da ngay bon xol sama tata nga xamantene natam bo aka bax ku tay 1 million nga 1 million de nga may énervé lo sax jarugo na ñeu jox la xaliss nak leg den ah da ngay nak tay wa indi ko tay ko indi wa mom la dem dama ko jitt ni may wo dama ngay di ko ko nga ci xaliss bi nak yow ko me rek ko bay do la wul ko bay da nga xamal ko lay defal bu baax Comme je dis, quand
Yalla, take, so I can't have it for you now.